waaw du naan meew du def dara café ak meew sax bu ko naanee ma métti biir bi. café. ak meew bu ko naanee sax ma métti biir bi. bu naanee café ak meew nga métti biir. waaw. waaw nooy métti biir bi loolu. waaw dama ko am lu ma ci kii bu métti buy métti biir bi. dama ko am lu ma ci kii bu métti buy métti biir bi. waaw di bari métti biir bi ba muy wàccu. ba muy wàccu. waaw. defu ma ci dara dama ko tere sax pour mu ndékki. pour bu mu ndékki waaw comme mu bëgg a waaw dimbali leen ma rek pour ma dem ci sëriñ ba faju rek ma yàq ko dama koy yàqee ma ne kooku du ko yërëm sax dimbali ko. ah yow yaa yàqu loolu yaay dugg sëriñ bi pour mu bañ koo yërëm. dimbali ko waaw mais moom nee na yàgg naa faju. waaw mais moom ne dugal nga leen moom nee na yàgg naa faju. waaw. léegi lan moo tax loolu. waaw man maa ko def noonu. yàgg naa faju te mënoo koo dimbali. moom waaw mënu ma koo dimbali. ndax man dama màgget laa te dama soxor bëgguma am dara. wala yow léegi da nga bëgg a deewee da nga bëgg a deewee ci moom. loolu man ma bàyyi ko muy dund rek. man di ko def yu métti yu bon du nelaw du lekk du def dara. même doomam bi dafa sonn. waaw même doomam bi dafa sonn. léegi looy def doomam bi moom. ah doomam bi bu koy pousse. da nga koy pousse. pour bu koy pousse pour bu yelwaan. waaw dama koy jàppale yax yi ci biir tànk yi di ko benn. bu yaay ji di pousse doom ji pour doom ji di yelwaan. waaw yow yaay jàpp doom ji pour bañ mu yelwaan. waaw. wala léegi loolu baax na yaa ngi xalaat dee. waaw waaw. waaw léegi lu tax ngay def lu waaw léegi lu tax nga def lu bon lii jàpp kii yàq addunaam complètement. ba amul doom amul jëkkër amul dara bëgguma ko dara. loolu daal jëf ju bon laa ko def fii fu mu nekk nii. jëf ju bon nga ko def. waaw léegi doo toog ba ci ak nga tiit ci sa bopp. ah kay léegi ma tiit. nga ni li ma def ci lu bon lépp ma dee lu may jëm. waaw. ah. waaw yëpp te mais fan ban ci ban côté ci place nga ko duggee ban place nga ko duggee maanaam. mooy daal fu ma ko duggee Dakar la. Dakar la. waaw ci ban côté bu nekkee xale daal. bi mu nekkee xale. waaw ba tey. mais ban waxtu. man ay guddi. guddi. waaw da doon dox guddi moom. waaw. do guddi. ay timis wala si wanag laa ko duggee bu muy sangu. bi muy sangu. timis waaw bu muy sangu si wanag bi. waaw dugg ko foofu. ah waaw. foofu laa ko duggee gisoo ay bëñ bëy sax dama ko dindi yëpp. bëñ yi. bëñu karab yi sax dama ko dindi amul bëñ. ba léegi bëñ man aw ma bëñ moo tax bëgguma mu am bëñ yi gisoo. yëpp laa def. maanaam yow da ngaa màgget amoo bëñ léegi yow bëggoo moom mu am bëñ. waaw. waaye léegi tànk bi li nga ci fas nii. waaw dindi ko ma xool. daal tuuti voilà pour wane leen ni ñu imbécile bu dul moom fi ne moom rek ko mën a dindi mu tàll la gis nga ñun fi ne mënuñu dara parce que loo xam ne ci biir lañ ko fasee moom rek moo ko mën a dindi waaye waxuma la bàyyi naa sangu guddi timis kay fu mu jotee bàyyi leen sangu timis bàyyi leen dox timis baax na dina ko tekki bu ko tikkul nga ray ko bu ko rey de fii la ko jàppee. waa tikki rek yow koy tikki rek. tik waa léegi xoolal. fii laa ko jàppee fii. waa léegi jàpp ci fii. waaw mais léegi noo ko takkee nan nga ko takkee nga ni. fii laa jàpp fii. waaw ak fan. ba fii. foofu nga de ki takku ko. waaw léegi tikkil yow mi takkoon tikkil comme da ngaa màgget kay te yow yaa ngi màggetu gis nga ni muy wàccee tànk bi gis nga gis nga. damay gént di am jëkkër gént di am jëkkër kay wax mooy wàcceel boppam kay xoola wuyu ma waaw noo tudd sax yow man ah xanaa ni mu tudd rek laa tudd déet sa tur laa soxla moom ni mu tudd man Seynabou Faye laa tudd sa tur yi laa soxla yow sa tur waaw la nga may bañ a jox sa tur déedéet lu tax nga ragal koo joxe ragalu ma ko de ragalu ma joxe waaw léegi yow lan moo tax ñun la da ngay dugg ci góor la waa léegi góor laa de waaw xam naa ni góor nga góor laa de waa léegi góor nga waaye yambar nga góor nga waaye yambar nga waaw lu tax ñu la da ngay digg bureau xaas rek nga ragal ah loo doon bañ a duggee fii dama laa ragal moo tax ñëwoo ma la déet parce que dañ ne la ngay dugg bureau xaas rek nga commencé du dóora ko ñëwoo ma la waaw déedéet ñëwoo ma la de xam nga man sama problème lan la bàyyi ma laa wax ñëwoo ma la bàyyi ma yaay bàyyi xal yaay bàyyi digal ma naan xale bi sax yaay bàyyi maire bi foofu yaay bàyyi soxna si sangu guddi baax na ci benn côté mooy bu dee farata moo tax ngay sangu guddi mais waxtu timis baaxul te lu dul farata nit waru koo def tekkil tànk bi da nga war a jug taxaw lii xoola boo bëggee ñu bàyyi la nga tekkil ko sa bopp boo bëggul gars yi dañu ma joxaat gars yi kii ñu commencé waat de waa kon tekkil parce que xam nga luy problème kii du fi génn tey te doxul
ak lu tax mu bañ yàpp bi xanaa doo jullit. du jullit bëgg ma. yow doo jullit rey xar bi. bu fekkee di rey xar damay daw. ndax bëggoo gis deret bi waaw. boo gisee deret bi nooy def. damay daw. yu rey ba pare. nga door a ñëw. waaw. waaw léegi moom comme moom yi nga ni yow ñëpp yàpp ko xeeñ ba du ko lekk. isa mën nga def góor sa fay comme temps bi quoi. nit ñi dañoo bari fii léegi yow comme yow lii sama problème mooy xam nga luy sama problème. waaw ça veut dire moom ñi ngi koy teree muy lekk ko yëpp mu wóor la ni lii yaa ko teree lekk. waaw lan moo waral loolu da nga ko bëggul yow. déedéet. bëggoo ko. déedéet. léegi bëggoo ko rek ndaw si waru koo lekk. waaw lu tax. dama ko xañ rek pour bu ko lekk rek. dama soxor. da nga soxor. waaw kon yow sa bopp xamal nga sa bopp da ngaa soxor. waaw. yow sa bopp xamal nga ko sa bopp. waaw waaye léegi comme xamal nga sa bopp yow léegi da nga soxor. waaw n'est-ce pas. waaw léegi lan moo tax mënoo koo booy nga sóor sa diggante ak sa borom xam nga ne nga màgget nga. waaw déjà fekkee nga dund nga lu bare. waaw ñaataat nga am. am daa juróom fukki at ak nangam de. waaw yow waxuma yow bul jël ci ndaw si repère ndaw si moom da nga koy bàyyi fii ni xool dafa dëkk ak moom fii ni dafa bëgg li jël kee jël ko léegi nga ni yaa ko tee mu am jëkkër. waaw tere ko mu am doom. tere ko mu am doom. sëy ak yëpp. rakkam sax dama koy jax. léegi maanaam bu ko nit masaana bu ko nit masaana bëgg si noo ko daan def. bu nit masaana bëgg si noo daan def. dama koy jaxaseeg moom dàq ko. noo ko daan jaxaseeg moom. dama koy ku góor ki day jëkki rek daw dootul ñëwati. te yaay def loolu yow. waaw. maanaam ku góor ki day jékki-jékki rek daw après moom dootu fi ñëwati. waaw léegi après nga def lan ci ndaw si moom. nga def lan ci ndaw si. man jabaroo ko rek di ko jabaroo di ko sonal rek. di ko jabaroo. waaw comme lan comme moom da ngay sëy ak moom lu bari. waaw. da ngay sëy ak moom lu bari. waaw ba pare léegi doo ko bàyyi mu jaamu yàlla ci dara. waaw di dara. nga di buy jaamu yàlla di julli noo koy def. du julli sax. mais bu xelam nekkee ci julli noo koy def. bu nekkee ci julli dama ko koy tere ba di julli. dama ko koy tere ba di julli. waaw buy déglu alxuraan nag. bu ñuy déglu alxuraan ci portable bi sax damay yàq dama koy def pour mu gaaw di ko dindi. pour mu gaaw bañ koo déglu. waaw maanaam yow daal da ngaa dëkk ci yaramam di dund ak moom. waaw léegi tànkam yi nga téye nii doo jékki-jékki sax nga yërëm ko doo nekk li ngay bon doo toog ba ci nga ne kii kat yàq naa àddunaam complètement naa ko yërëm mosoo koo xalaat ci loolu. déedéet. amoo yërmande. déedéet. ak li nga ko def ci lu bon lépp. déedéet. ak li nga ko def ci lu bon lépp. déedéet. dara. léegi lu tax nga bëgg jën rek yow di lekk jën rek. man jën rek laay lekk. lu tax. waaw lu tax parce que li ndaw si di lekk ci ngay dund yow. waaw. mais tànk bi xam nga da nga ko war a wàcce léegi. waaw. sinon maa ak yow la de te xam nga ne ba lay génn fii day dox. waaw. acca kon bisimilah. te li ci ëpp importance. mais musoo koo génne maanaam góor bu ko bëgg si. fii. wuyu ma góor bu ko bëgg. góor bu ko fii. waa génnal yooyu yëpp xool. fii. waa léegi xam nga déjà tànk bi moom mënu koo wàcce. xam nga tànk baa ngi ni mënu koo wàcce. waaw yow rek yaa mën a tax tànk bi wàcc. waaw léegi wàcce la tànk bi. léegi li ma bëgg a xam mooy góor bu ko mës a ñëw di bëgg si musoo def ku góor kii lu bon. kay. lan nga mës a def ci góor jaxase pour dootu ñëwati. mais musoo yàq liggéeyam musoo koo defee musoo def loolu moom. kay. comme ku ñëw di ko bëgg si. waaw. noo koy defee. yëpp dama koy jaxase ku góor ki ba du ñëw. ba ku góor ki dootul ñëw. waaw dootuma ko gisati. waaw. waaw. am na ku ko bëggoon a takk sax si nii ma ko def nii mais dama dàq ku góor ki. ci ni nga ko def nii kooku bëggee na ko ci. waaw. mais booy dàq ku góor defaguma ko nii. waaw boobu defagoo ko nii. waaw boobu defaguma ko nii ku ko bëggoon a takk kooku sax dama ko dàq. da nga ko dàq. waaw. ba ñëwatul. waaw ba ñëwatul noo ko dàqee. dama doon jaxaseeg moom ba dem ñëwatul. da nga ko jaxaseeg moom ba ñëwatul. waaw ñëwatul. kii bon léegi nag mais gars yi sama xale yi nee nañ pour ma bañ laa baal tey ñu parce que li nga def ci kii lu bon lépp dafa métti de. waaw léegi yow da nga gis ni dama la war a baal nii. déedéet du baal. léegi lan nga gis ni laa la war a def tey. ba noppalu tuuti. déedéet xam nga màgget nga. waa léegi bi ngay jàppoon kii di ko sonal di ko yàq àddunaam sóoroo ni bis di nga daje koo xam ne amaana bis boobu la nga ko doon teg ci lu métti dina dëj. déedéet. xanaa sa ñëw fii sóoroo ko woon. dalaa bett. waaw. bi nga duggee si kër gi loo yëg. damaa yëg de fii. fii mooy sama place. da ngaa yëg di fii laa lay bàyyi. waaw fii lañ nga koy bàyyi. waaw parce que moom est-ce que xam nga ni léegi jëkkër jooju li ngay léegi su ma ko génnee ci yow maanaam soo ko bàyyee li
li nga ko jot bopp bi. waaw wàccee Ousmane bopp indil ma ndox léegi nga wàcce bopp. wàcce ko. waaw nga wàccee bopp bi wàcce kii bi yii. waaw ah. too tàggal fee ci kii bi njàq bi. boo wàccee bopp bi. nga bocc ko nga tari alxuraan nga bocc ko. non da koy bàyyi léegi mu jug dox léegi la koy bàyyi mu jug dox. nga bocc fii. waaw dama lay wax fi ngay bocc fii. waaw ak bopp bi. waaw. waaw ak fii digg fii. après yii ak bii nii. après nga wàcc. waaw. jeex na mooy Ousmane léegi xaaral léegi li nga ko jot a yàqal ba boo génnee di nga ko indi di nga ko defalaat. dinaa ko delloo yëpp. di nga ko delloo. waaw yëpp. wóor na yëpp dinaa ko delloo. billaay dinaa ko delloo. ndeysaan. yëpp mais mënoo tuub benn yoon. ak kay bëgg naa nga tuubal ba kay. nga gëm yàlla. waaw nga tuubal ba. xam nga yéen a ngi mën a fen. waaw yéen lu ci ëpp da ngeen naan tuub ngeen génn nekk tuuboo leen. waaw danga may tuubal yow Diop Khass. waaw ba gëm yàlla. ndax ma delloo suma xel bi si yàlla. ndeysaan mais à part kii mosoo yàqal kenn àddunaam. am na yeneen kay mais bi ma gisee kii ak rafetaayam du mu rafetee woon ak du mu jëkkee woon xees pecc weex taal. kon yaa yàq bët yi mel ni per. kon yaa ko yàq nii. mel bu tàllalee loxo bi doo bëgg a tibba ceeb def ko si loxo bi. waaw kon yaa ko yàq loolu nii yëpp man maa ko def kon yaa ko yàq nii. waaw yaa yàq àddunaam nii. waaw karo gi lu ko dagg. lu dagg karo gi man maay watu. parce que damay def bopp bi ay góom yooyu muy may watu. yaa koy def ay góom yow bopp. waaw muy watu. ba pare ba def ko lii bijaaw bii yëpp. waaw yaa ko def bijaaw bi. waaw yëpp maa ko def. bët yi tamit yaa ko téye. yëpp bët yi tamit maa ko téye yëpp. non léegi yow xam nga yéen dèjà seen mën a fen ñëpp xam nañ ko foo waxee ñu ni yéen du ngeen wax dëgg. yëpp man maa ko téye. xaaral yëpp. mais waaw xam naa ne mais problème mu tuub bi laa wax. parce que man dama wóor ni boo tuubee damay ragal nga ñëwaat jàpp ko. déedéet du ma ñëwaat. ma tuubal la. nga tuubal ma tuddee la Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. waaw gis nga léegi dèjà léegi xam nga tey mënoo woon a déglu alquran. nga ni bëggoo moom muy julli. waaw léegi gis nga li bon li nga jot a def lépp. fi ne mën nga ko. lépp fi ne mën nga ko defaat ci lu baax xam nga la ma xam mooy lan. parce que yow wóor. mooy lan. parce que yow wóor na la ni fi mu ne tey def nga lu bon. n'est-ce pas. wax nga lu bon. même bu dul ndaw si jàpp nga ay nit. li nga jàpp xam nga ko mën nga ko xayma. déedéet. mënoo ko xayma. déedéet ndax dañoo bari. léegi te koo ci jàpp yàqal nga ko àddunaam. yëpp. wala ci kii nga ko mës a yàqal àddunaam lu bon a bon. ci kii rek laa ko mës a def. nag yàqal ko àdduna kii kat dafa rafetoon bu bëri. waaw baa su ma la génnee waaw wuyul baa su ma la génnee ci kii waaw baa su ma la génnee ci kii doo jàppaat keneen. déedéet dama nga tuubal ma sax ma tuub ba bañ a jàppati keneen. waaw d'accord xam nga. mën naa laa tuubal nga bañ a jàppaat keneen. mais ba boo génnee ci kii doo jàppaat keneen. déedéet fu ma tuubalee. du ma jàppaat keneen. su ma la tuubalee doo jàppaat keneen. wóor na. léegi kii li nga ko kii waaw d'accord waaye léegi kii li nga ko jot a def ci lu bon lépp après yow nooy def. kii boo ko jot a def ci lu bon yëpp. waaw. xanaa ma baalu ko rek. nga baalu ko jéggalu ko baalu ko. léegi après li nga ko jot a yàqal. li ma ko jot a yàqal. waaw yëpp ma delloo ko. parce que nee nga bi muy xale nga ko dugg. waaw léegi bi muy xale bi nga ko duggee. waaw boobu léegi yaa ngi ko fekk ci sëy wala boobu sëyul. boobu. waaw boobu sëyagul wax boobu sëyagul. boobu sëyagul. waaw bi mu nekkee xale ko ba mu am jëkkër. waaw ba mu amee jëkkër ba bàyyi ko bu sëy. waaw après yaari at tuuti na ba tasaat sëy bi. dafa am jëkkër nga bàyyi ko mu sëy. waaw après ci ñaari at nga tasaat sëy bi léegi bi ngay tas sëy bi. waaw bi ngay tas sëy bi noo tasee sëy bi. waaw dama ko jékki-jékki rek boole ko jëkkër ji dóor ko. jëkkër ji dóor ko. waaw te yow yaa xabtal jëkkër ji. waaw. maanaam noo xabtalee jëkkër ji ba mu jëkkër ji. xabtal ba mu dóor ko dóor yu métti mu génne ko kër gi. da nga wax xabtal jëkkër ji mu dóor ko dóor yu métti mu génne ko kër gi. ko kër gi. ok. boobu ba tey sëyaatul nag. waaw.
waaye léegi li tax ngeen war a bàyyi doom bii nii doomu magam la. waaw magam bu mu bokkal seen ñaari ndey yi bokk ndey ak baay. waaw léegi bu ma reyee kooku noonu magam boobu noonu. waaw mu daal di jël kii mu jël kii ma yar ko. waaw